bismillahi irrahmani irrahim faslun fi sunanihi sunanuhu baa'un ataa muwaxada min bacdi yaa'in taxtu laa fawqa ursuda fa arbacun minha lada al-ixraami yafcaluha man xajja bixtiraami غسل بإحرام يكون متصل تجرد عن المخيط فامتثل إلا بلبسه إزارا ورداء مثلهما نعلان رافق من هدى رابعة الأربع عند العوف رضي عنه من أنار جوفيه تلبية جالبة للأجر في سنة المشفع المبر عليه أفضل الصلاة والسلام في آله وصحبه الغر الكرام فصل لي أبدغلا في سننه جاي سنة dog bi sëriñ bi da ci xamle lan mooy sunnay aj sunanuhu ay sunnaam baa un ñaar la ataa dikk na muwaxadan di lu ñu wéetal min baadi yaa in ci ginnaaw yaa taxtu ci suuf laa fawqu déet ci kaw ursudan na nga jub sunanuhu ay sunnaam baa un ñaar la ataa dikk na muwaxadan di lu ñu wéetal min baadi yaa in ci ginnaaw yaa taxtu ci suuf laa fawqu déet ci kaw ursudan na nga jub sëriñ bi nee na aj màkka am na fukki sunna ak ñaar am na ci yoo xam ne sunna lañ koy faral di tudde waaye ay waajibaat la maanaam ay warteef la yoo xam ne soo ko deful du yàq sak aj waaye alamaan mën na la cee war sunna yi mu lim fii nag fukk la ak ñaar ndax dafa wax ni baa un baada yaa in yaa fukk la baa ñaar muy fukk ak ñaar muy yebun fukk ak ñaar li tax mu ni ata muwaxada mooy baa bi biñ ko indee dañ ko def benn tomb defuñ ko ñaari tomb defuñ ko ñetti tomb benn tomb rek lañ ko def ba noppi dafa ñëw ginnaaw yaa gi nag dañ koo tomb ñaari tomb ci suuf moo tax mun la taxtu ci suuf waaye tombuñ ko ca kaw ndax buñ ko tomboon ca kaw lim bi dina ëpp fukk waaye dana dem ba 400 kon nga ràññee ni aj màkka kat sëriñ bi indi na fii fukki sunna ak ñaar fukki sunna ak ñaar yooyu nag ñeent ya ca armal lay nekk armal lay àndal yeneen ñeent ya tawaaful ifaada lay àndal yeneen ñeent ya dox safa ak marwa lay àndal kon taxaw Arafa rek moom la ci indilul ay sunnaam fa arbaun ñeent minha ca ñoom ladal ixraami nekk na fa armal ba yafaaluha dana leen def man képp koo xam ne
xajja aj na bi ixtiraamin ci ak wormaal. fa arbaun ñeent minha ca ñoom la dal ixraami nekk na fa armal ba yafaaluha dana leen def man képp koo xam ne xajja aj na bi ixtiraamin ci ak wormaal. sëriñ bi nee na am na ñeent ca sunna yooyee yoo xam ne ci armal lay nekk képp kuy aj ku ne dana ko def. xuslun sangu yakuunu dana nekk muttasilan di aji jokkaloo bi ixraamin ci armal ba. tajarrudun futtiku anil maqiiti ci lépp lu ñu ñaw famtasil na nga topp ndigal illaa bi lubsihi ndara ci colom ga izaaran la di taraxlaay warida ak làmbaay mithluhuma kem seen ñoom ñaar naxlaani ñaari dàll ya raafiq àndalak man ka nga xam ne hada jub na. raabiatul arbaxi ñeenteelub ñeent yi indal awfi fa imaamul awfi radiya yàlla na ko doolee gërëm anhu ci moom man ka nga xam ne anaara leeral na jaw fii sama dënn. talbiyatun mooy wax labayka jaalibatun la di aji bijji lil ajri ñeel yool ba fii sunnatil musaffaxi ca sunnas kañu rammuloo al mabarri kay aji baax. alayhi yàlla na doolee nekk ci moom afdalu salaati ngën gi xéewal wassalaami ak jàmm fii aalihi ci ay ñoñam wa saxbihi ak i saxaabaam alxurri ña di ay sang alkiraami ña di way tedd. xuslun sangu yakuunu dana nekk muttasilan di aji jokkaloo bi ixraamin ci armal ga tajarrudun futtiku anil maqiiti ci lépp lu ñu ñaw famtasil na nga topp ndigal illaa bi lubsihi ndara ci colom ga izaaran la di taraxlaay warida ak làmbaay mithluhuma kem seen ñoom ñaar naxlaani ñaari dàll ya raafiq àndalak man ka nga xam ne hada jub na. raabiatul arbaci ñeenteelub ñeent yi indal awfi fa imaamul awfi radiya yàlla na doollee gërëm anhu ci moom man ka nga xam ne anaara leeral na jaw fii sama dënn. talbiyatun mooy wax labayka jaalibatun la di aji bijj lil ajri ñeel yool ba fii sunnatil musaffaxi ca sunnas kañu rammuloo al mabarri kay aji baax. alayhi yàlla na doolee nekk ci moom assalaa afdalu salaati ngën gi xéewal wasalaami ak jàmm fii aalihi ci ay ñoñam wa saxbihi ak i saxaabaam alxurri ña di ay sang alkiraami ña di way tedd.
sëriñ bi nee na ñeenti sunna yi nga xam ne moo nekk ci armal ba ca njëkk mooy sangu mi nga xam ne moom ngay njëkk a def bala ngay def dara comme ni ngay sangoo farata ca ngaay loolu sunna la ci aj waaye tamit boo sangoo ba noppi nag nga bañ a sol lu ñu ñaw ba keroog ngay génn ci aj gi sol loo xam ne taraxlaay lay nekk ak làmbaay ak ñaari dàlli carax yoo xam ne sax du doon luy fermé wu wala luy korosé waaye dañ koy carax loolu ngay sol nag mooy ñetteelu sunna yi ndax ñaareelu sunna yi mooy ñàkk a sol gi ngay futtiku ci lépp lu ñaw futtiku ci lépp lu ñaw loolu mooy ñaareelu sunna yi ñetteel bi mooy nag nga sol taraxlaay ak làmbaay ak ñaari dàll ya ñeenteelu sunna yi nag mooy wax labbayka ci aj sunna la muy labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak baat yooyu nga di ko wax di ko faral di wax ci aj ji lu bari sunna la mu ñaanal nag ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal koy xéewal ak jàmm defal ko itam ay ñoñam defal ko ay saxaabaam sunu borom mi nga xam ne sëriñ bi day firndeel di wax ni dafa leeral ab xolam ba mu leer naññ yàlla na defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan googu kon dañuy taxawandi foofu rek ba del siwaat insha allah mbokki Sénégal lu baax ngi am ba tey lu baax tey jii lay gën di am ba faaw ba tax ma ne ko tey ma présenté leen suñu site internet bi di Mafatihul Jinani TV waaw nekk ci dëkk bu sell bii di Touba ay ndaw yu xarañte ko lool ci wàllum technologie nekk ci Mafatihul Jinani TV di site internet boo xamante ne si di yëngatu ci lépp lu làmboo xam-xam Mafatihul Jinani TV ay ndaw yu am xam-xam lool nekk ci technologie bi Mafatihul Jinani TV am nañu TikTok am nañu Instagram am nañu Facebook am nañu YouTube yow leen gaaw abonné suñu page YouTube Mafatihul Jinani TV yow mi dina ñor Mafatihul Jinani TV indi na la lu bees tàq ak Mafatihul Jinani TV xam-xam yi kase la